nayoob julit ak mbokkam julitam waaye di leen nuyu nayoob lislaam ak mbokkam lislaamam di jël nayoob ak ziyaara bi jiital ci sahibul fadila cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibnu cheikh Mouhamadul Basir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéena ji nga xam ne moom la am ci liggéey lislaam ji saa borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort moo ànd koog jullit ñi ànd koog taalibe yi rawatina ay jege ñaaleem waaye noonu lañ ko ñaanalee bu baax a baax kenn ci man muy Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Salihu Mbacke Balla maa ngi lay nuyu baax di la ziara da ñaan Mbacke Balla nga yàgg fi lool te wér ba yéen ji nga xam ne moom nga am ci liggéeyal sa waajuru tedd wi ak sa maam ju tedd ji saa borom subhaanahu wa taala def ci lu kawe njort te ñu yàgg ko ànd ak yow waaye noonu la ñuy nuyu ak ziara bu baax a baax njabootu Cheikh Salihu Mbacke gi yëpp di nuyu baax ak ziara Serigne Cheikhouna Mbacke ibnu Cheikh Abdoulahi Laat Mbacke di ko nuyu baax di ko ziara waaye njabootu Cheikh Abdoulahi Laat Mbacke yëpp ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziara rawatina seen xalifa di suñu xalifa di sëñ Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdoulahi Laat Mbacke Balla maa ngi lay nuyu di la ziara di ñaan saw fan gudd lool te ànd ak wér ba yéen ji nga am ci liggéeyal sa waajuru tedd bi ak sa maam ji tedd ji saa borom subhaanahu wa taala defal la ci lu kawe njorto nga ànd ko say rakk yëpp ñu si mel ni soxna May ak soxna Ummi ñoom ñëpp Mbacke Balla ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare waaye itam sët yi ku ci mel ni sëñ Xaadim mu Sëriñ Cheikhouna Mbacke ñu ngi koy nuyu di ko ziara sama doomi baay yi nekk foofu itam maa ngi leen di beral nuyu baax ak ziara ñoom sëñ Cheikhouna Sourang ñoom soxna Bintu ñoom soxna Faati ñoom ñëpp rek ak mboolem ña sant Sourang bokk ak Sëriñ Cheikhouna Mbacke ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziara Sëriñ Cheikh jëmm mi nga xam ne nii moo fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall yaaram ñu ngi lay nuyu baax di la ziara di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di ko ñaanal mboolem ahlu Baay Fall yi di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gi yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara kenn ku ci ne fa nga ne ci moomel ak borom bi subhaanahu wa taala ñoo ngi lay fekk foofa di la sukkal di la raamal di la jox si ñaari loxo ni leen Mbacke Balla ñu ngi leen nuyu di la ziara di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér waaye dem di sakku ci yéen ñaan ngeen ñaanal ñu ba yéen ji ñun tam ñu am ci liggéeyal l'islam sa borom subhanahu wa taala def ci lu kawe njort ba duñ mos a gàccal l'islam ba duñ mos a def loo xam ne nii danañ taxaw naan accam yàlla nañu yàlla sa borom subhanahu wa taala musal ci loolu mbokk yi noonu la ñuy nuyu ak ziara bu baax njiitul kër gi Mouhamadou Diop Thiam di ko nuyu di ko ziara di ñaan sa borom subhanahu wa taala yàgg koo taxaw yàgg ko dooleel ba yéen ji moom itam mu am ci liggéey l'islam sa borom subhanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort ànd ko mboolem personnel bu groupe Baol Médias bi yëpp di jaajëfal baax a baax Seydina Mohamed mi nga xam ne nii moo fi jógee léegi mook soxna yaay Fall di ko nuyu baax di ko ziara macha allah ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne nii fi ñu teggee seen baaraam wàccee fa seen kàdd ñun tam foofu la ñëwee rek yëkkatiwaat fa suñ kàdd waaye itam ji daal suñ baaraam teg ko fa ànd ci askan wi muy lan spécial waxtaanee Cheikh Abdoulahi Laat Mbacke waaye itam ku wax Cheikh Abdoulahi Laat Mbacke sa xel dem ci sama doomu baay Cheikh Abdoulahi Sourang ci bëgg alxuraan ja mel ni turandoo ba Sourang ñu ngi leen nuyu baax di la ziare yàgg waa kër gi ñëpp di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm ak mboolem ñi nga xam ne nii say taalibi lañ jàngal nga leen bañ mokkal alxuraan te yàgg taxaw ci digg kër googu muy kër Baye Moustapha Sourang di fa naafili kaamil bi wax dëgg yàlla day sëñ bi Sourang ñu ngi lay sant baax di la gërëm Cheikh Abdoulahi yaakaar naa sax bëy moom wuudi ba bu bëggee taxaw di wax ci moom dañ naan der baa tax waaye kenn ku ci ne xam na sa taxawaay ci waa dëkkandoo yi ak itam am di jàmm ñi kon dañ lay ñaanal saw fan gudd lool Sourang nga yàgg fi lool te ànd ak wér waaye noonu lañu ko ñaanalee sama doomu baay yëpp rek ko ci mel ne sa Ibrahima Sourang waaye sëñ Modou ñoom Modou Baara ñun ñëpp ñu ngi leen nuyu baax di la ziara di jaajëfal baax sëñ Xaadim mi nga xam ne nii moom itam ndeysaan boobu léegi mi ngi ci liggéey bu am solo bi doon jàpp ci wàllum liggéey bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak mboolem technicien yi nekk ci biir kër gi dafi yëngatoo bu ñu waxee technicien nag
nuyoo beeg siyaare bi dañ koy teg ci loxol Babacar ñu gën koo xam ci mbay normal mu nuyu ak siyaare mboolem ñi nga xam ne nii ñoo yëngatoo ci kër gi waaye ñi nga xam ne nii mbokk yi ba xew-xew yi amee ba léegi gisuñu leen waaye ñu ngi leen di dégg ci jàmm ak salaam di ñaan ñoom itam ñu dem ba liggéey bi ñu mën a dellusiwaat ci jàmm ak salaam yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def barkeb Cheikh Saliou Mbacké mbokk yi Mamadou Diop Thiat mu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yéen itam ci taxawaay bu am solo bi muy communiqué bi nga xam ne nii yëkkati woon na ko démb di sàkk ñu def ay ñaan jëmale ko ci bisab ko tedd ki muy bisab Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké waaye itam ñaanalaale suñ xalifa bu tedd bi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér waaye itam ñaanal ko moom mii ñaanal kër gii di groupe Baol Média saa baram subhanahu wa taala gën a suqali kër gi ba yéene jiñ ci am saa baram def ci lu kawe njort mbokk yi tey nag bu ngeen dégg seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane mu toog fi ci heure bii ci waxtu wii di yëkkati ay kàddum ci studio Ndem si Yàlla Baye Diop muy wër àdduna am na lu ko sabab la ko sabab mooy lan kenn ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom la ñuy fàttali ko waat muy ak ganeem jamono muy kan Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké jëmm ju ñàkk caaxaan jooju mbokk yi kooku mooy kan bu ñu waxoon ne mooy ñetteelu xalifa Sëñ Tuubaa ci kaw suuf rek day doy sëkk waaye bu ñu waxoon ne mooy kan mooy ka nga xam ne nii dafa waxoon ne dëkk bii dëkk bu sell bii dëkk bu màgg bii dëkk bu tedd bii man sama bakkan laa ci gar ndax lan liggéeyal ko tedd ki waaye itam xam njariñ li nga xam ne nii moom la dëkk bu sell bi am mbokk yi kooku mooy kan kooku mooy ki nga xam ne nii mi ngi gane woon jamono njaarim mi ngi gane woon jamono njaarim te ku tedd ki doon wax naan ku man aw turam sa yaram araamal na sa wara kenn ku ci ne di wax naan xoolal ma ndax mën naa aw turam ñu naan Abdoul Ahad ñu naan Abdoul Ahadi ñu naan Cheikh Abdoul Ahad waaye mbokk yi kooko day war nañoo xamaat mooy kan mbokk yi waxtu wu ne saa su ne xel yi ak xol yi warut di jóg ci jëmm jooja muy jëmm ju ñàkk caaxaan jooja muy jëmm ja nga xam ne nii lépp lu musaana bëgg a def ci lu baax daana ci diisoo waaye itam daana ci xam nam ci doxee ba kenn du wax naan kii de lim def waru koon a def saa yu jëfee rek ñu xam ne jëf na waaye itam lam jëf rek moom kooku mbokk yi moom la ñu fàttalikuwaat waaye nag ku wax fàttalikuwaat sa xel dem ci mbokk yi dëkk ba mu gën a jamono muy njaarim te itam njaarim mbokk yi muy histoire ci yoonu murit ndax bu fekkoon ne si Abdoulaye Lahad Mbacké rek moo fa gën a jamono day doy sëkk waaye ku mel ne sama yaakaar tey ak ëllëg nag muy kan mbokk yi su ma waxoon rek te tudduma tur bi ñëpp dañuy xam kan la waaye kooku mooy ak Cheikh Saliou Mbacké mbokk yi kooku mooy ki doon wax naan sa lahu day kudul suñ borom subhanahu wa taala mi sàkk ay jaamam kenn ëpp ma ci moom yërmande allahu akbar wallahi Mbacké yaa ko sañ te na nga ko waxee woon noonu rek nga daa ko jëfee waaye mbokk yi kooka kenn ku ne xam na ne bu ñu tuddee Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké itam tudd ko ci nan ci seen ak bennoo waaye itam xam àq ji nga xam ne nii moom la Cheikh Saliou Mbacké yàlloo mu daat koo jox te su ko neexoon mu ni kii sama rakka la dama koy liggéeyloo am nu may doxee ak moom waaye moom dafa teeroon a xam ne kii kat dafa fees dell ak Serigne Touba kii kat mooy ki nga xam ne nii doomi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yi mooy ki ci mujj toog ci kaw suuf waaye itam mooy juróomeelu xalifaam bi sëñ Abdoulaye Lahad Mbacké jël Serigne Saliou moom teg ko ci kaw ci waxin def la ñuy wax tam-tamal ko jox ko cër bi moom waaye itam jox ko wàccuwaay bi yàlla ci moom kooku mooy Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké mbokk yi kon waxtaan wi danañ ci mën a ànd ak auditeur ak auditrice ak ñi nga xam ne nii ñoom la ñuy wax ay téléspectateur ñi ñuy seetaan ci Baol Média 24 ci YouTube bi waaye itam mbokk yi ci biir réew mi ak bitim réew fu ci waaye nekk mën nga ñëw seetaan incha allah rabbi ci Baol Média 24 ci YouTube bi te xarale gi Mouhamadou Diop Thiat taxaw ci ba kenn ku ci ne daa nga ñu déglu waaye léegi nag yematoo ci di ñu déglu lan ngay def bu ñu seetaan alhamdulilah santaat yàlla bu baax mbokk yi ci ñaan yi am solo yi nga xam ne nii waxtu ni saa su ne yi leen koy jébal jëmale ko ci kër gu am solo gi mbokk yi kon yaakaar naa ne jëmm ju tedd jooju kenn ku ci ne am nga ci ab cër mooy lan mbokk yi kooku mooy ki waxoon ne kenn ku ci ne
war nga nekk ab soldaar sa biir kër am taxawaay bu am solo boo xam ne nii moom ngay def nga xam ne kenn ku ci ne mbokk yi soo nekkoon ab soldaar sa biir kër da nga noppal sa bopp da nga noppal sa njaboot waaye itam da nga noppal kii fi toogal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaw mbokk yi ndax kooku ay waxam waxtu wu ne saa su ni waruñoo nekk di ko bàyyi xel mbokk yi Cheikh Abdoulahi Lan Mbàkke ay jamono day ba lenn ci waa Touba wala ñi nekk Touba ndax nag buñ ne waa Touba dañuy yor jikkoy waa Touba di dox doxeenu waa Touba waaye itam di jëf-jëfinu waa Touba mbokk yi kon képp ku ne maa ngi Touba wallahi day war ngaa xoolaat saw doxeen bu baax a baax ca na ngay waxee ca na ngay doxee mbokk yi roy maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax ci marga waaye itam ci xam dëkk bu sell bi lem làmboo waaye itam xam ki sanc dëkk bi mooy kan mbokk yi waxtaan wi dafa nar a def li ñuy wax ala daw mi ndax mbokk yi ku tudd Cheikh Abdoulahi Lan Mbàkke da ngay daal di laal bànqaas yu bëree bëri da nga laal maam Cheikh Ibrahima Fall waaye da nga laal Cheikh Mouhamadou Fadal waaye mbokk yi da nga laal Cheikh Salihu mbokk yi da nga laal ku ni waaye da nga laal taalib yi ah mbokk yi yaakaar naa ku bëgg a wax ne da ngay matal Cheikh Abdoulahi Lan Mbàkke ak njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dey da nga sonn waaye la ngay man mooy lan jukki lenn ci moom ci liñ ci mën a xam waxtaanee ko muy Cheikh Abdoulahi Lan Mbàkke mbokk yi kooko nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam cër bi mu am waaye cër boobu itam nekkul loo xam ne ni da koo sàgganee mbokk yi cër booba zàmm na ko ba mat sëkk mbokk yi kooku daal war nañu ko bàyyi xel bu baax a baax dëkk bu sell bi sàmm gu am solo gi nga xam ne nii doon na ko sàmm ba ay jamonoom sax dafa jëloon li ñuy wax ay kalbun andi ko ci dëkk bi ba am ñeneen ñoo xam ne nii dañoo gàttan gis-gis ba jàpp ne bàyyi laat dafa bëggoon am beneen doxeen bu muy doxee fekke doxeen booba lam ci jublu lépp mbokk yi mooy defaraat dëkk bu sell bi xam war ma ji nga xam ne nii dëkk bi làmboo na ko kon mbokk yi kooko war nañ koo delluwaat njukkal bu baax a baax waaye xam li mu def ci dëkk bi mooy lan fexe ba loola waxtu wu ni saa su ne mbokk yi buñ ko sàgganee ndax kat jamono lum neex neex nañ xam la ko neexal ak ña ko neexal ak ñun lan moo ñu ci mbokk yi ñun fekkee moo ñu ci boole ndax Cheikh Abdoulahi Lan Mbàkke kat bu ñu fàtte ne daana wax naan nit ki kat jaaru bu am solo ba nga xam ne takk na ko ci loxoom ba man koo jariñoo ba nit ñi di ko mën a xool di gis taar ba wallahi day buñ xamoon tëgg ba lam ca daj ba nit ki mën koo jariñoo danañ yërëm jaaru boobu waaye itam danañ am ak ñeetaan ci tëgg booba mbokk yi lu ko raw la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dajoon ci dëkk bii dama leen wax ne Cheikh Abdoulahi Lan Mbàkke ku ko bëgg a waxtaane mbokk yi da nga lal ay ponk yu yaato yu fasantikoo ndax da nga wax fi mu gënee jamono wax fan la jàngee waaye itam wax kan mooy waajuram wu tedd bi wu góor ak wu jigéen waaye itam mbokk yi danañ mën a wax fan la jàngee ak kan moo ko jàngal waaye mbokk yi xam ngeen ne Cheikh Abdoulahi Lan Mbàkke ci njëlbeenam dafa nekkoon koo xam ne nii itam ku naqaroon am xel la kan moo ko dina ci moom waajuram wu tedd ba kon foofu rek bu ñu fa taxawoon dañuy mën a def ab jàngat boo xam ne nii diggante waajur ak doom waajur woowu kat war na man di bàyyi xel njaboot gi ba lépp loo xam ne nii mu ngi ci njaboot gi da dëkku ci mu di mën koo dindi ndax suñ delloo ci histoire tuuti Cheikh Abdoulahi Lan Mbàkke ba muy jàng te daa def lu muy jàng lu ni mbokk yi di ko fàtte ku tedd ko waajuram wu tedd wa ba mu ko wooyee ba mu ñëw mu ne ko damaa bëgg nga tëral ma saar sàngam wala laay sàngam ci alxuraan mu mel ni lu ko xaw a fàtte ku tedd ki da ko wax jégisil ba mu jégisil mu am lu jàng ne ko ŋaa mu teflu ko ci gémmiñ gi am lu mu raay ci bopp bi ne ko waroon nekk koy fàtte Abdoulaye waroon nekk koy fàtte Abdoulaye waroon nekk koy fàtte fàtte kat jëfi saytaane la te yow waroon nekk koo xam ne ni saytaane da lay jege bay man ma ne ci yow waaye mbokk yi mu mel ni kooku kat la ko waajur wu tedd wa waxoon fàttiwu ko benn yoon
ba tax ba mu demee ba toog toogaayu waajuram wi gis ngeen doxeen bu am solo bi nga xam ne nii daana ko doxee mbokk yi kooku itam war nañu ko fàttaliku bu baax a baax waaye ab bisam su ñëw itam ñu koy fàttali ko jamono di dox ba suñ borom subhanahu wa taala ci sañ-sañam ci coobareem ci kàttanam mu yëkkati benn mbindeef mu ndaw yebal ko ci ay mbindeefam ne leen wala ne ko demal ci samay jaam nga sonal leen lool ndax am na si ñooñ dama leen a sant ñu nangu am na si ñooñ dama leen a sant ñu bañ yow nag wëral àdduna bi yépp nga sonal leen bañ xamar maay kan mbokk yi mbindeef mooma ta ku tedd kii Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké barki démb boo njaay lim ci wax kenn ku ci ne dégg na ko war nañoo xamaat mbindeef mooma kon mooy kan classé ko ci mbindeef yi nga xam ne nii suñ borom subhanahu wa taala moo ko sàkk mbindeef moomu nag bu jëlee ndigal li nga xam ne nii suñ borom subhanahu wa taala sant na ko mu di dox mission booba ba lenn ci ay màggal jaar bi ba nañ ko waroon a defee defuñ ko noona muy ndaje ji daa am ak yesaaju mbokk yi di dox ba bisab Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké bii kon kooku itam mbindeef moom itam war nañoo ñaan yàlla am mission gaaw a mat ba mu delluwaat kon mbokk yi xam naa foofu ci la ñuy taxawane tuuti tëj ji numéro téléphone bi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 ndax xam ngeen ne waxtaan wi tey na moom waroon a yàggee ci saayir du ko yàggee waaye mbokk yi waxtaan la xam ne ni waxtu ni saa suñu day des ci xol yi ak xel yi kon mbokk yi dañu mën a jaar ci téléphone bi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 mooy bu mu jokkoo gi nga xam ne ni mbokk yi da ngeen ci mën a ànd ak ñun incha allah rabbi su ko defee nag ñu def li ñuy wax fàttalikuwaat Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké ndax bu fekkoo ne day suñ borom subhanahu wa taala taxut ak mbindeef mii mu sàkk ne ko duggal ci samay jaam yow jaam bi duggal ci samay jaam nga am noo doxeek ñoom wan ne maa leen yónni kenn ku ci ne nag doxee ca nam cee doxee waaye yow bu mu tee sa mission na nga ko matal ndax maa la yónni te li ma la yónni na nga ko matal mbokk yi jaam booba nag moo nekk ci am mission di ko doxal ba tey mu tax nañ baaxoo doxalee màggal gi mbokk yi tey defuñ ko noonu waaye nag teewut kenn ku ci ne sa xol tooy na waaye te mbokk yi sa xel am na ci lu mu demaat muy bis bii fi mu daañu fekk ñuy fàttali ko Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké kon mbokk yi bis booba ñi daa dem ci barab yi di ko fàttaliku wala ñi daa def ay waxtaan ci barab yu fasantikoo tey Baol Média FM ubbil na leen buntu booba ngir ñu mën cee fàttalikuwaat Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké ci 88 628 19 05 waaye mbokk yi danañ ànd ak sax jëmm ji ñu fàttaliku muy Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké am waxtaan yu am solo yoo xam ne nii danañ ko déglu ci moom mu am lu ñu fàttaliwaat ndax mëntu ñàkk mbokk yi jëmm jooju daal insha allah rabbi dinañ ci ñëwaat ci yaatal tuuti fi mu gënee jamono ban année la gën a jamono fi mu gënee jamono ak ban année la gën a jamono ak itam mbokk yi loolu lépp danañ ci tënk dara waaye itam danañ ñëwaat ci taxawaayam ci dëkk bu sell bi di Touba waaye itam mbokk yi danañ yaatal ci nim daa doxee ak taalibe yi waaye itam ak xamam jamono muy kan Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké mbokk yi kooku la ñuy waxtaanee fii ci rajo Baol Média FM 97.1 waaye itam ci YouTube bi live en direct ci Baol Média 24 ngeen mën ñu faa seetaan live incha allah rabbi mbokk yi kon yéen ñi ñuy seetaan man ngeen a jaar ci numéro boobu ngeen gis ci bas écran bi muy 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah rabbi wala nga dem ci Facebook portail Baol Média incha allah foofu itam ngeen ñu faa bàyyi xel 88 la 628 19 05 waxtaane spécial Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké di ci nuyu baax ak siyaare nag mboolem ñoo xam ne nii ay turandoo lañ ci Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare waaye itam sopp yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare mbokk yi ubbi na leen téléphone bi kon ñu mën a jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 وجات كل بعمد وسكون
إلى ولي المؤمنين والشكور كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك لا البصير أصبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا سلام أصبت فورا لسوانا كل من ak kilifa yi nga àndal yëpp ñu di ay ministre ni yow ak ñi nga xam ne duñu ay ministre maa ngi leen di delloo nuyoo di leen sant di leen gërëm di gërëm lool président Abdou mi nga xam ne tànn na leen yebal si leen fi ci sunu xew-xew bii te fekk ngeen di ay xarit ci kër gi ñu wóor ci nit bu xewlee nga tànn ay xaritam yebal ko ca won nga ko ne defoo naa la li ngay def ànd naa ci léegi nag gannaaw nuyoo bi dama leen di yóbbante boo xam ne wax ju gàtt sax lay doon waaye ju wér kenn nag lay doon xamalal leen ma ko ne ko nun dey gërëm nañu ko ngërëm li itam defa ma ngir daf noo jàpp ba nu xam ne jàpp nañu mu jàppale nu ba nu xam ne jàppale nañu kon nag na ko wóor ne jàpp nañu ko jàppale nañu ko yéen a ngi déglu Baol Média FM sur www.sunuradio.com. lenn rek ko mën a dindi de te fooguma ko moo di jàpp ji mënu jàpp mu dellu si gannaaw ba nu xam bu baax a baax ne jàppatuñu wa illaa jàppale gi mu dellu si gannaaw ba mu ngóor ñu cëng ne jàppaleetuñu te boobaa itam doona ko fayab xuloo doona ko fayee mer li yàlla santaane rek la ñuy def inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim yàlla du soppi ci digganteem ak benn jaam ndara di jàmbaar soppi ci kanam jàppante woon ak yàlla rek fii ma yegg ak yéen ci ay wax nag ñëw ngeen fi ba tey te yëgguma ci waaye man dama dul wax lu newul fi man lu ma wax lu may jot lu ma wax lu ma defee jàppale gi daal wóor na ma jàpp gi wóor na ma kon nag sunu jàpp na leen wóor sunu jàppale leen na leen wóor ñaan gi nga xam ne itam yaa ngi koy wax bëgg nu defal leen ko bu nu amoon genn ñaan gu nu ñaanal sunu bopp yi dal leen koy ñaanal fasaasa boole leen ci waaye na leen wóor ne nun amuñu ak ñaan gu nu war a ñaan kenn rek a jógoon taxaw ñaan yàlla ba yàlla nangul ko nangul ga di lu tasaaroo ba daj ñëpp kon nag la ñaan googee noo ngi ñaan ngeen dugg ci biir ba li ngeen bëgg ngeen am ko léegi nag ma dellu kon waxtaan ak sama bopp ci taalibe yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm bëgg nag nu waxtaan ci ay fànn ndax ci la sunu njariñ ne ji ci jëkk moo di kane yàlla dafa fa portaleem wannu te nattabliwut ni mu wone noona rek la mel alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi ardi ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu summa yunabbi'uhum bima amilu yawma al-qiyamati inna allaha bi kulli shay'in alim yàlla dafa ne moom de xam na li ci biir asamaan xam na ci biir suuf
nanu wóor ne fu ñett ne moo leen ñeenteel fu ñeent ne moo leen juróomeel fu juróom ne moo leen juróom benneel fu mbooloo ne mu nga ci seen biir te lépp lu ñu jëf ñu ngi koy téye te dana leen ko jotti leer bu wis peen ci baax ndax dara ump ko kon kooku melaw yàlla kenn nettaliwu ko ne noonu la mel kuy jëflanteeg yàlla nag dafay soxla nga xamu melam Sëriñ Tuubaa itam diggam ak yàlla li mu jëflanteeg yàlla dafay lu wér ngir ba mu xamee ne nii la yàlla mel nii la yàlla toll nii la yàlla y defee ba noppi yàlla teg ci ne yàlla dellu teg ci ne li kulli ummatin ajalun isa jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna xeet wu ne am na digg mu war a nekk ci kaw suuf boo xam ne bii saa du ca dolli saa du ca wàññi ba ko loolu leeree mu daal di ba lépp fab léppam jëmee ko ci yàlla ak yonent bi bañuwut dara lu leen ñetteel ci moom wal tasbitan fu bëgg fi fu aji fu ba xayral xalq fi tamaadi ñaan yàlla mu saxal ak cofeelam ci moom yàlla saxal ak cofeelam ci moom rasulullahi daal ne dana boromam nag yéen ne nit ku ne at yi nga war a dund ak mu ca génn ni te lim ba te dootu del si weer yi nga war a dund weer wu ci dem na te dootu dellu si bis yi nga war a dund bis bu ci dem na te dootu dellu si saa yi nga war a dund saa su ci dem na te dootu dellu si te bu ci dem te yóbbaaleelu la dara boo demee doo fa fekk lenn mu daal di xam nag yitteem yëpp jëmee ko ci jant bu fenk bu ne buy dem muy jëflante jant ba ci li yàlla digle ak li yàlla bëgg ak li yàlla santaane ba jant ba siir sars buy dem yóbbaaleel ko mu wëlbati weer wu ne muy defante yow ci noonu at mu ne muy defante yow ci noonu saa su ne muy defante yow ci noonu guddi gu ne noonu lay defante yàlla mboolem ñi nga xam ne fekk woon nañ fi ab jotaayam wóor na leen ne nelawi guddi ginnaaw boobu fi bàyyi ko la ko nit tal waaye amu fi woon ndax saa su ne ñu ngi dukk ci woote naa nee na nangam ñu leen ñu barab sàngam ñu leen def barab sàngam guddeem du neen bëccëgam du neen subaam du neen ngoonam du neen ci wenn waxtu ci li yàlla diggee ak li yàlla bëgg ku koy def loolu nag ba mu jëfalante yàlla noonu nag yàlla moom ñu mu lay mënisu ko misaal kenn waaye moom bii ndam lu tuuru mënu ko ndax daraam xëyul fenn bi ko yàlla fayee nag fay gi tuuru na tuuru gi nag li ci génn ci àddina mooy li tuuru ci ndab li nda li taxan dee suudu ndab li dara jógu ci tuuru googu mu tuuru la ko wasaaroo moo nu bëgg a màndal ñun ñëpp nag ba kenn ci nekk defee ne liggéey bi Sëñ Tuubaa bi seqoo ko kenn te doonoo ci dara ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amin sax amu ko yàlla rek la jàkkaarloo lan di wax ak yàlla di ko diis boppam di jaarale yonent bi seen diggante ba yàlla defal ko li mu ko defal nag bu mu nu nax yaatu gi mu yaatu ba kenn ci nun ku ne mbir mi wisaaroo ci sa wet ba nga defee ni sequ ko kenn te doonoo ci dara loolu nanu ko xam Sëñ Tuubaa ñun ñëpp ay taalibeem lañu Sëñ Tuubaa amul rak Sëñ Tuubaa amul doom Sëñ Tuubaa amul kenn ku dul ab taalibe donc firnde ji laa leen di wax doomam ju ne ñëw nga toog fi moom jaay ko njureel gi mu la jur jënde ko ab taalibe mu di la digal li ñuy digal taalibe yi di la sant li ñuy sant taalibe yi nga di ko def ni ko taalibe yi def rakam ju ne noonu nga defante moom kon nag Sëñ Tuubaa amul kenn ku dul taalibe gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe yi Sëñ Tuubaa dong la noonu yaakaaru ñu mujj moom te barke bi tey suñu lépp li nga xam ne lii war ko nan ko ragal war ko wut war ci sonn lépp jomam may nu ko li ñuy ragal jomam fegal nu ko kon war na noo xam ne ñëpp ci moom rek kon war dañoo xëy ni ko daal dajeeg ku mel ni yow daal li mu gën a wóor dana daal suñu xel moo jaayante yow suñu alal ak suñuy bakkan nga war lu ñu yóbbu àjjana
loola yàlla nangu ko daal dina inna allaha ishtara min al-mu'minina أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وأعطنا به حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بأهله من نزل على الوثي بلورو أمين yàlla loolu saaba yi la ko yàlla wax wëlbatiku daal di wax ak yonent bi ni ko inna llazina yubayyi'unaka innamaa yubayyi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim ñu jaayante yow yàlla lañ jaayantal seen loxo ñu ngi ko teg ci kaw loxol yàlla daal di wëlbatiku digal saaba yi ni ñu war a ànd ak yonent bi nag ñu daal koy noppee def morom yaa ayyuha llazina amanu لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تشروا له بالقول كجعل بالكم جبال أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يقولون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم لتقبلوا مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجاب أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. kon ñu wóor leen noonu rek lañ war a ànd ak Sëñ Tuubaa yaakaar ko àddina yaakaar ko àllaaxira dong leen def sëñ bi duñ liggéey duñu si yàlla moom kenn ko def yàlla it la doon di santal si bi muy ñaan it bàyyiwul kenn ndax ku ñaan ba ñaanal réew mu nga dëkk naa wa kasiran xayraati asal baladi way xaw wal tak ne xam nga tey bàyyi wooyeen lu ngeen fi gis moom bu leen ko nattale te kon nag liggéeyal ko rek war nan ko fas yéene liggéeyal su fas yéene doon taalibeem te coow li ak rajo yi addina bañ na ndax ku ci dem yow rek ay ànd kenn yóbbu nga sa jëf rek ngay àndal loolu moo leen wóor gannaaw bu loolu wóor nag man dañ leen tuuti xamal leen ni leen fii ci Tuubaa naalal naa ko fi ab liggéey bu jëm ci jumaa ji ci li ko war a wër ak naar ba buñ ci war a def ak yokk buñ ci war a yokk goo xam ne ñi seen ñaari téeméer danañ ci mën a jëlee ko ci ñu julli li mu la ko war a liggéey dana jege milliard imaam yëpp danaa ko ci def digal na tali bu yaakaar Sëñ Tuubaa loo am def maa ngi leen di sant nag di leen gërëm di leen xam ne lépp lu ñu jàpp ñu di Sëñ Tuubaa moom mooy suñu lépp doon ñu ko lu ne ñu jox ko suñu lépp sa bañ koo boole lenn lu ñu jàpp lu njuum te rek la ci ñun moom rek ko fi ne moo doon jëfal yàlla boobu jëfal yàlla kenn mën ma nangu ko amin amul fu ko doon waxal kon nag sant ko rek nu war ak topp ko ak wéy si ndigalam loolu daal laa leen jégal gannaaw bu loolu wéyee nag ma am na ma leen di seereel nag seere si moo di sama bokki kilifa yi diine yëpp maa ngi leen di nuyu leen sant di leen gërëm ngir genn kilifa yi diine gu ne sa ndawal bopp mu sos rek ci yow teew na fi te loolu lu rëy ci man la lu sori ci man la am na ñaariñ ci xeeti cant loo xam ne sama lamiñ mënu koo wax waaye yàlla mi nga xam ne tëliwul dara te moo mën lépp kenn ci ñoom ku ne yàlla na ko defal lu kawe ak bëggam ma kawe xalaatam ci daraja Sëriñ Tuubaa mu ñu yaakaar lu moom yal na yàlla yëngal seeni biir te defal leen la ñu bëgg ndax lépp loo xam ne lii nekk nañ ci rek nekk nañ ci ak moom ba wonnu ne benn lañu kon noo ngi sant yàlla di leen sant di leen gërëm di leen ko seereloo maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm di leen xamal nag ni leen déglu leen tuuti déglu leen di leen xamal nag ni leen booy semé leen Sëñ Tuubaa kenn doonu ci moom dara léppam moo ko moom léppam moo ko yor man naa leen cee jox firnde ci saa bopp tey waat na ci yàlla nag fii ma toog werdu tijaan werdu xaadir wenn weer wu leen gën a màgg amul waaye mu ci jëloon tey ji bu may dem sëñ Moustapha mi du jënga topp sama gannaaw kon ngeen xam ne Sëñ Tuubaa rek a fi yéen ñëpp jërëjëf bàyyi ma bismillahi arrahmani arrahim وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أكرمت الأبرار بالنعيم ما شاء الله yaakaar naa ko doon teewlu ku ne bëgg bu ñu wax nag fàttali ko spécial Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké mbokk yi kaddu yi di ko déglu ku ne
sa xel dana am ci lu mu demaat bu baax a baax waaye itam sa xol mbokk yi dana feexaat comme ni ñu ko waxoon rek ñu ngi ci siyaara bu baax a baax mboolem koo xam ne nii yaa ngi tudd Abdou Lahad ci biir réew mi ak bitim réew nga ñuy bàyyi xel ci Baol Média 24 ci YouTube bi wala ngeen ñuy bàyyi xel 97 point mbokk yi kon téléphone baa ngi noonu man ngeen a jaar ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 incha allah rabbi mbokk yi mooy bu mu jokkoo gi ngeen mën ci jaar indi seen contribution ci jëmm ju tedd ji nga xam ne nii mbokk yi moom la ñu fàttaliku muy kan Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké mbokk yi waxtaan wi lépp am solo waaye xool leen fi mu daanale mbokk yi wallahi kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kooka ko koy waxtaanee kenn ci njabootam rek koo ci jël ku ne day doy sëkk waxtaan da nga waxtaan ba zonn te asaka ji sax doo ko laal waxuma laa nag la waral asaka ja mbokk yi nañ santaat yàlla bu baax a baax te gore te sàmmaat li ñu fi suñ mag ñi bàyyiloon waaye day am na si ñoo xam ne nii day wallahi war nañoo toog si ruq day xoolal seen bopp xam nga mbokk yi li gën a métti gën a yes mooy lan nit ki réer ba pare te xamul ni moom daa réer wala nanguwul daa réer nit ki xamul ba pare jàpp ne daa xam te moom ci boppam xamul ni xamul wala moom ci boppam xamul ba pare xam ne xamul te nanguwul ne xamul nit ki nga xam ne nii xamul ba pare moom ci boppam nanguwul ne xamul te xamul ne xamul mbokk yi nañ jëlaat suñ mag ñi baax ñi di leen fàttaliku di dilluwaat seen waxtaan Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké yi day mbokk yi dégg ngeen ba tey ñu ne daana def naan buñ demee ba jamono toll fenn fi lam daa wax mooy makkat su demee ba amatul ku ko wax dëgg war na di jël waxtaani sëñ Abdou Lahad Touré wolofal yi muy jàng te sëñ Mbay Jaxate def ko ngir lan nekk na ay wolofal yoo xam ne nii mbokk yi ku ko diglu ku ne danga ci gis sa bopp waaye ñun ñi itam war nañoo jëlaat suñ tànk ñuy këti ko ndànka te fexe rek waaye fañ ko tegoon te muy fuñ sib duñ ko fa tegati ko foo xam ne nii mbokk yi ba léegi ku ko gis doo wax na acam mbokk yi nañ sàmmaat li fi suñ mag ñi bàyyi waaye toog di ndamo tanaan réew mi sëñ Tuubaa nekk réew mi Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké nekk réew mi Cheikh Abdou Khadir nekk réew mi Cheikh Mouhamadou Fadal tëdd réew mi maam Cheikh Ibrahima Fall tëdd réew mi ah te gi kenn gisul la ngay réewal réew mi loo xam ne nii mën nañu wax ne kii moo réewal réew mi lu réew mi jara ndamo lan lay def mbokk yi lislaam day bu ëllëgee xawma kan waaye ñi mi tiitaroo njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gi ñooy premier ñi mi tiitaroo mbokk yi toog jël sa temps xool ki nga xam ne président la mu ñëw ci yow te nga mën a wax sax ne bokk leen dineen ci lam ne woon waaye nangoo liggéeyal sëñ Tuubaa moo tax nga daa ko sant moo tax nga daa ko yaatal ci sa bopp saa yu wanee gannaaw wane ne nangutu liggéey sëñ Tuubaa nga bàyyi ko lu muy jiiti réew mi yow loolu intéressé wu ci la lan moo la ci intéressé mooy nangul gim nangul sëñ Tuubaa ci kaw intérêt donte daana ko def mu Abdou Diouf waaye daana ko teg ci intérêt ngir lan bëgg yor réew mi ci yoren wu mucc ayib ci lan tey ba kanam sëñ Tuubaa ku mu nangul da ngay noppalu wallahi ku nangul sëñ Tuubaa da ngay noppalu doo sonle waaye li gën a yées mooy bëgg taxaw di gàntal sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa ci boppam lim am borom bi subhanahu wa taala jox ko li nga xam ci doomu aadama mooy lan ku faatu ku ne sam koom day dog ñu miraas la duñ déggati alali diw sàngam duñ déggati kër diw sàngam waaye mbokk yi sëñ Tuubaa bam làqoo
ci sunu gëti maam boobaak léegi ñaata at la bët bu set ngay xëy di dégg kër sëñ Touba bët bu set ngay xëy di dégg ñi tuub dugg ci yoon wi bët bu set ngay dégg jumaa jiñ fa tabaxal sëñ Touba bët bu set ngay xëy di dégg sëñ Touba ñi nga xam ne nii amati na ndam ci seen kaw muy barab yi nga xam ne nii ay stade la woon wala yeneen yu mëntu mel ñu jox ko sëñ Touba mbokk yi kooku day moo waxoon ne moom kat ab jaamab suñ borom la subhanahu wa taala waaye nag liggéeykatu ngeen gi mbindeef la alayhi salaatu wa salaam waaye mbokk yi kooku moo liggéeyoon ba suñu borom subhanahu wa taala fay ko bam wax ne wax di hawaïji la si nadaamoo fii xidmatin wahabluhum maaraamoo wax di hawaïji la si nadaamoo fi xidmatin wahabluhum maaraamoo yow yàlla suñu borom subhanahu wa taala fajal ma mboole aajo yi ku sax ci dima liggéeyal te fajal ko ay mébitam yow yàlla suñu borom subhanahu wa taala fajal ma mboole aajo yi koo xam ne nii mi ngi sax ci dima liggéeyal te fajal ko ay mébitam mbokk yi kon ku ne sëñ Tuubaa laa yaakaar di ko xëyal di ko gontal lan ngay tiit lan ngay jàq mbokk yi taalib Sëriñ Tuubaa day war naa rus war naa jom ñu koy dégg ci loo xam ne nii day Sëriñ Tuubaa nekkutoon ci loola gis nga gànn misira Moxtaar ñu ngi leen nuyu baax di la ziyaara dafa wax ju am solo mu ni ci biir waxtaanam bëriwaana mool woo xam ne ni wala bëriwaana koo xam ne ni mu ngay xëy di añee ceebu jën te xamul wan mool woon napp jën bëriwaana koo xam ne nii da ngay xëy di xëyloo ceebu jën te xamuñ wan mool moo napp jën mbokk yi nan delluwaat histoire tuuti ci gannaaw sëñ Tuubaa am na lim war a am ba noppi waaye ak nangoom moo taxoon mu jaay lépp loo xam ne nii amoon na ko ci ngir defar àdduna ji ci lan ngir ngoram waaye ngir xam ne moom kat ne ko Sëriñ Samba radiyallahu anhu di waxee nekk na koo xam ne nii dafa mel ni am sàq mu taxaw nit ñëpp waa dëkk bi yëpp wala waa réew ma ñëw wër ko di bàyyi xel ne sàq mi bu ubbee kenn ku ci ne war nga am ay xéwlu yoo xam ne nii danga ci xéwlu te sàq mi ci la war a jógee te moom kat moo xam ne sàq mi deful dara donte na xam ci jamono boobu def na dara waaye moom dafa nekkoon ko xam ne nii gëm na ne àdduna bi yëpp moo war a taxawaayu li ñuy wax waajur moo taxoon mbokk yi mu nangu dem ci géej gi tukki ngir liggéey bu ñëwee lislaam jébbéeg kooku mbokk yi kenn ci doom yi moom la ñu fàttaliku muy kan Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké muy kan ki gën a woon jamono njaare muy kan ki nga xam ne nii soxna Mareema Jaxate mooy waajuram bu jigéen mbokk yi soxna Mareema Jaxate moomu ku ci bëggoon a taxaw di waxtaan lu jiitu ngay ñëw ci Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké danga ci def waxtaan wu yaatu lool woo xam ne nii day am tàmbalikaay waaye du am yemukaay mbokk yi tëjjil na leen téléphone bi incha allah ku ci mën a ñëw nga ñëw ci 88 628 19 05 waaye mu mel ni la ñu cërloon ci waxtu mi ngi xotti jëm ci jeex mbokk yi ci la ñuy siyaare bu baax a baax njabootoog Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké gi yëpp Serigne Sidi Mbacké ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare waaye di siyaare baax ay rakkam soxna May ndeysaan mooy te muy ku bëgg mbokk lool ku fonk mbokk ku am yëg-yëg ci mbokk waaye mbokk yi kenn du sëriñ Seexuna Mbacké ibnu Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké man de mbokk yi wallahi damay dund ak moom noo xam ne ni man sama wàllu bopp su ma xawee naa ko dara damay jàppari dara laa te fekk duma dara mbokk yi sëriñ Seexuna Mbacké mii dangay dem wàcce boppam di waxtaan ak yow ci day waxtaan ak yow sax ba di waxtaan ak yow ci jamonoy daara dundeenu daara nga xam ne di wane ne ku ñemit coono la waaye itam ku nangu ab coono la ndeysaan bis waxtaan nañu waxtaan yu xóot
ba koy waajur mu tedd wi di yónnee yërëm ko ci coono baag waaye lépp rek mbokk yi moom mu mel ni yëgul coono booba ñaari yoon dem naa ko këram wallahi safooram la bool ak man mu dugal ma ci oto mu andi ma ba fii ci Mbàkke Bawol gi kër gii ma ne ci kër sama Mariama Njaay gi mbokk yi te man damay mujj sax rus léeg-léeg su ma fa gëjee ba woo ko téléphone mbokk yi damay amaat xol bu sedd lool ci déggante ak moom waaye damay am gàcce lool ci xaw a gaay gëj ci lan wàcc gi mi wàcce boppam mu nekk doom ci Cheikh Abdoulaye Lan Mbàkke moom Serigne Cheikhouna Mbàkke waaye itam njaboot gi yëpp noonu la mel damay waxtaan ak sama genn kilifa ñu tuddee ko Cheikh Abdoulaye Lan Mbàkke mu ne gis nga ni mel moom Serigne Cheikhouna Mbàkke mii kenn ku ci ne war nga di ci royee su waxtu reer jotee salam boobu fa lay toog ñu indi xéewal gi ñu tibaate kenn ku ci ne toog foofu xéewlu su ko neexoon bu xéewlu jotee ci biir salam ci biir néegam lay dugg fatu kenn ko gis waaye woyofam nga su waxtu julli jotee foofa lay toog Mbàkke Bàlla julli ànd ak taalibe yi fa nekk julli woyof lool waaye mbokk yi xam gan lool xam teraanga nangoo sonn ci teraanga lool mbokk yi kooko doom la ci Cheikh Abdoulaye Lan Mbàkke mi ñu fàttali ko waaye nag fàttali ko yépp dañ ciy santaat bu baax DC Mouhamadou Diop Thiat di ko ñaanal baax saa borom subhanahu wa taala gën koo taxaw saa yore baat nan su ko neexoon du def lii waaye xam ne nag li may wax rek ndaw la nangoo sonn ndaw lu bëgg lu baax ndaw loo xam ne nii dane man li ma am lépp ci dëkk bi nga xam ne nii Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fii la waxoon ne fii la ñëw di fi samp li ñuy wax ab baasam muy Touba gi nga xam ne nii Touba li habdil murid din sa di xin lahu moo bi xidmatin aw bi hubbi aw hadiya waaye itam Touba lahu husnul mahab mu ni man kat Mbàkke Bawol gi nga xam ne nii bu ñu wax li ñuy wax tippoo Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom la tippoo moom la moomal boppam Mbàkke Bawol gi nga xam ne nii ku tudd Touba sa xel dem ci Mbàkke waaye itam ku tudd Mbàkke sa xel dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall ku tudd yoonu murid sa xel dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall ku tudd murid sa xel dem ci Zorol bi ku tudd Zorol bi sa xel dem ci Cheikh Mouhamadou Fadal ku tudd Cheikh Mouhamadou Fadal sa xel dem Daaru Salaam Daaru Salaam gii ak Mbàkke ak Touba nekk benn gox boo xam ne dañoo farañceeroo mbokk yi xam naa li duf si ndong wi xajandooru wut ci jën li waaye nag bu yoon jeexul waaxu sul du jeex ndax rajo moom dafa am lu ci kilifa ga waxoon muy lu ñëpp bokk ñu war ko yaatal ba ku ni man cee gis boppam looloo waral waxtu ni saa su ne dañ koy yaatal bu baax a baax kon mbokk yi ñoo ngi jéggulaat ñëpp te jéggul ñëpp waaye Mouhamadou Diop Thiat nee na mu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci yëg-yëg gi bàyyi xel gi façon gi rawatina basmala yi nga xam ne nii macha allah kenn ku ci ne am na taxawaay bu am solo boo xam ne nii defoon na ko ci waaye Seydina Ousmane nee na mu ngi leen di fàttali kaamil yi nga xam ne nii doon na ñaan doon na daggaan doon na yalwaan ñu jàng ko ngir ñaan saa borom subhanahu wa taala teggil ñu natt bi ñu teg jàng ay xasida jàng ay salaatu ala nabi mbokk yi ba ngeen ko tàmbali jàng boobaak léegi gis ngeen tolluwaaye jamono gis ngeen feebar bi gis ngeen nattu yi nga xam ne ni suñu borom subhanahu wa taala mu ngi ñu koy teggil waaye mbokk yi mu mel ne suñu borom nag moo namagul yëf yi jeex ndax bu namoon yëf yi jeex ba léegi waxtu bu ne saa su ne day jël kaamil yi di ko dugalal suñu xel waaye mbokk yi wax dëgg day wallahi teewta am dëgg ay jamono kaamil yi dafa mel ne lu génn suñu xel ba buñ toogee ci antenne bi duñ ko mën a fàttali askan wi waaye di tax suñu borom sóobaat ko ci suñu xel parce que suñu toogaatee ci antenne bi man di ko fàttali mbokk yi loolu itam lu am solo la ñu mën ko fàttaliwaat bu baax a baax sama turandoo nag maa ngi ko jaajëfal baax macha allah bañ tàmbalee kaamil yi jëloon na si 2 fukki kaamil waaye itam bañ demee ba ci biir itam jëlaat na ci lim bu am solo fan yi ci gannaaw ne ma damaa dégg nga koy wax moo tax ma jëlaat ñun ñëpp ñoo ngi leen di sant baax di leen gërëm ci jàppandal gi kaamil yi daal mbokk yi li si des jamono bii lu néew la ndax mën naa ne 62 kaamil moo ci des ci 313 kaamil yoo xam ne nii doo nañu ko jàng xasiid yi moom lañu ci jàng mënu ma koo lim wallahi li ma si jàng mënu ma ko lim li ma si jot kenn xamul ni mu toll Moustapha Basir noonu salaatu ala nabi jërëjëf sëñ Tuubaa maraaxi bi moo waayi buy yéen ñëpp macha allah bu ñu bëggee lim seen tur dañuy demaat temps bu gudd waaye
cant ak ngërëm da leen ñeel yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi tax ñu di def yal na leen sàmm yal na leen aar yal na leen musal waaye yal na leen musal barke Cheikh Salih Mbacké ki nekkoon ci waxukaay gi mooy seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sorong doon waxtaanee wala doon jéem ci waxtaanee si Abdoulaye Lan Mbacké waaye mbokk yi xam ngeen ne bëggoon nañoo yaatal bu baax ci ak geneen jamono ak yasi aju waaye mbokk yi bu yoon jeexul daal wax su du jeex kon dañu bàyyi Cheikh Abdoulaye Lan Mbacké mu continuer waxtaanam li fii waa commercial dañoo incha allah bi continuer doxal seen liggéey su ko defee ñoom itam bu ñëwee nag mbokk yi mën a gën a yaatal liggéey bu baax a baax rajo daal lu ñëpp bokk la ñu war ko yaatal ba kenn ku ci ne wàccee mën a gis boppam te lu ñëpp bokk nag mbokk yi lu ci waay am rek du doy waaye da nga koy doyloo jërë ngeen jëf cant ngërëm da leen daal di ñeel ñu bàyyi Cheikh Abdoulaye Lan Mbacké nag mu continuer waat waxtaan bu am solo boo xam ne ni mbokk yi nañ ko ci fàttalikuwaat nañ ko ci ñaanalaat bu baax a baax kon incha allah rabbi dañu bàyyi Cheikh Abdoulaye Lan Mbacké mu continuer waat waxtaanam li fi waa commercial di ñëw continuer seen liggéey mbokk yi yéen ñu am ay communiqué ay publicité man ngeen di jokkoo waa commercial bi ci 77 177 43 70 77 177 43 70 wala 76 496 17 77 76 496 17 77 mbokk yi rajo daal mu ngi noonu lu ñëpp bokk la ñu war ko yaatal ba kenn ku ci ne mën cee gis boppam. اكتب صلاة لجميع الأنبياء mu man koo waat gëm ko gëm gu wóor ngeen ko ci nattable lenn rek wala nga sikki sàkk ci lenn gëm moom amatoo ko juróom yi mooy lan wa anna la si jaa bihi muhammadun haqqun wa anna al jannata haqqun wa anna naara haqqun wa anna saa'ata aatiyatun laa rayba fiha wa anna allaha yab'asu man fil quburi juróom yi moom loo ci sikki sàkk rek